ah waay Ndiaye. waaw. man dama yaa yow fekk si téléphone bi rek. lu may def yow da ngaa bëgg téléphone. déet sama xarit sama jigéen laa doon wax. kanati la Absa Ndiaye borom Amérique. Absa Ndiaye men. doomi Ndeye Fall. waaw. Absa Ndiaye sama xarit. waaye man Absa Ndiaye trian woon na ma fi man booba laa ko trian na ma tëbëg si bee paase dama digoon doxuma yónnee na ma ñaar fukki junni mu ne ma joxal Ndiaye 30 000 nga jël li si des. kon da ngay fen yaa sàcc leen. joxoo ma ko Ndiaye da ngay naax de. yaay saay waaw léegi nag bii maa ngi ko doon wax léegi mu ne ma ana Ndiaye ma ne ko mi ngi fi mu ne ma seen xarum tëbëg si dina ñëw. borom Amérique ak a baax. nee ko nag bu mu ko def xar mu tuuti. Absa Ndiaye xam nga ne Absa Ndiaye xoolu xar mu tuuti. waaw kon kooku akay góor di géer. dama laa gëj a gis rek ma ni naa fi jaar. yow kat danga maa bàyyi. nu may def. waa Ndiaye yow lan moo tax nga jékki-jékki rek daal may bàyyi. maaloo kun wàccul doo tala njaaloo. c'est-à-dire. boobu biiree tii métti bu tuttee am jàmm ko gën. maa dégg dëgg wax nga fukki dëgg. Tabaski jub si na. léegi nu may def. sikkim daa lakkandoo de kenn ko ne day fexee fay sa bos. fay nga sa bos. nu ma ko fayee. natt wii. yow sax déet natt Tabaski bii nga bokk. waaw ñu ngi nii di waaj di ko waajate yow bu la teggi la du baax. waaye du baax. loolu damaa bëgg lu ma ca ñambaas. loo sa ñambaas. lu ma ca ñambaas lii la ñuy wax nag. ku boo amee benn million mu naan dama see bëgg a teg 500 000 lii la ñuy wax si Sénégal. nit lu mu doonagul lay yóotu bu ko jàppee di yóotu lu ko. mooy yow. xam nga nu may def. waaw su ma jógee fii. gëj laa gis a tax moo tax ma ñëw fi. damay jaar ci bébé Aïssa jox ko sama natt. waaye yow looy wut si bébé Aïssa looy daw bay daanu nii yow ni ma la namee nga bëgg a dem nii demaat nii tooguñu sax waxtaan. waxuma la dara yow sa natt lu la ko teree jox fa indo mu yóbbul la ko. man sama alal tuñum gëleem la de la nga na waaye waddul de man wóoluwuma kenn doyuma sama bopp ma doy tànk ak tànk mbagg ak mbagg ba ma yegg ci moom ni ko jàpp mu xam ne moom laa ko jox. waa Ndiaye indo man moo ma yóbbul sama natt. waaw doy na du ma buusul waaw doy na ma moom ku baax la. man doyuma waaw loolu da sañ nga ko gën a sañ na ko. yow xoolal gis nga Sénégal man sama bopp sax wóoluwuma ko bay wóolu keneen. sama loxo droite bii. sax wóoluwuma ko kon du ma wóolu kenn. waa Ndiaye yow ma ni li ñu am relation xaalis kenn du ko joxe. Ndiaye yaay vrai kajoor. ay waay Ndiaye. waaye danoo bokk kajoor nag. nga dëkk Kell ma dëkk Ngumba. Ngumba ak yow fa dëkk ma neex yow dama laa xam dama laa. ay buñ ñu génne woon. nga bokk benn horaire. maa la ko wax de. waaye nag toogaay am naa dem yóbbu. waaye mënoon ngaa toog nag ma wax kii mu attaaya. moo di xoolal loolu nga bëgg nag xam nga ne mooy sama wéris. waaye xam naa la jinjeer ji anu yaa ngi yor jinjeer ji ba léegi. yoratuma ko. ay Ndiaye. damaa yoratu soxna. Ndiaye lu la tee soxna Ndiaye liggéey jinjeer. def jigéen ñi dañuy trahir rek. yow wóolu woo kenn. doo wóolu kenn. xanaa ñoom mun la duggalee ci ndox. am lay band ba rek ba doyal wóori keneen. man de maa ngi si Qatar rek. Qatar Qatar. bokkal la. ku dugg mooy nga dëxin. mooy mbaa mu doon sa ginnaaw. waay. ku dugg luus lay woo ko too. yow it doomi xaj yooyu ngay wax ku dugg luus kay. waay Ndiaye. da ngay réewata si nekk. son du jot Amadou Fall kenn mënu ko woo ba jot ko nga koy bëgg a woo. Maaleykum salaam. ça va. yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. ana Malaw. Malaw. waaw. loo koy doyee. waaye yow ku say lu ma koy doyee dama koo soxla. waaw da ngay laajte kay du maa laaj dama la laajte tamit loo koy doyee. yow doo changé mu. macha allah. Malaw. Malaw. yow ma naan mel ni xaj. kaa wuyu waay yow. man nga naan xaj. waaw lan laa def nga naan dégguma. ba wax yow jantal ana ni aani o de o ni aakide aani kii wona neɗɗo ko kangaɗo ak yéen tamit kangaɗo billahi ko haalɗa ko o ana otama o ñawde min dal mi naji kam min kay mi naji kam ɗum naji kam yéen tamit ñëpp naji kam ça va kii bi laa ñëwoon dama bëgg na si bébé ay waaw natt bi waaw tey nag moom xam naa ne dama lay jox ñaari junni rek leeru waaw tey moom dama lay jox ñaari junni
macha allah jàmbaar nga de. bëggoon naa laa jox kii waaye xam nga rek. jàmbaar nga macha allah am na affaire yi léegi mu jeex sax. waaw moom kay ah xel war naa dal jàmbaar laa. loolu kay jàmbaar nga macha allah. ah waaw waaw wax dëgg yàlla. sa gas ni bii maamu naa moo sellaay. ay yax rek yax. ah o ne aaki de sayidi ne ama moƴƴano. wax leen olof yéen i jiw rek. xam munoo rek la te service laa wax. tàng xool tuberculose pour kii. pour kii. tuberculose pour kii laa wax. Papa Malo yow bànni nga de. ah da ngay bañ ma yoolee la moo tax nga def sa yii di ma yuux di ma araf. loo ma bu ma yoon noppi. lan nga ma yoon. ah kii sa jàpp la. gis naa la ko jox dépasse. Papa Malo yaa cagal. gis naa la ngeen taxaw nga jàkkaarloo mu dënk bëgg a def bii tamit yow. man moom de man nga da ngaa bëgg a tëj sama kër gi te sa kër mooy la gis naa la ko jox dépasse. man ma kii ma war koo jox xaalis am benn bor mu waroon wax nga am na lan. bon Papa Malo yow mii yow di nga cagaa. daa la moole. sa xeet bi mool na de. nga fekk doomu xat yi doo ko bàyyi. ah boo daa mool sax. xat nga naan daa mool sama morom ndey nga naan ko daa mool. ay paa yu jëlante ci suuf. man maa jël sa suuf ma. yow ba yow. man maa jël sa suuf. man ma xool man may jël sa suuf ma. ah jëlante woon suuf. lan laa jël sa suuf. yow yaa ngi nii toll ni picc di jëlante. yi dañ lay rey rek. yow bi nga yor sax mën na ko jeexal di sóoruwaat bi. bëgg naa. ah. laay gaynde loolu la bëgg. ah. te laay gaynde li ci dig laay gaynde jig la ci. waaw baax na rek. baax na. baax na ba ma moytuwul nag baax na. mairie dañuy keppaate képp la képp. waaye nii nga toogee yow. jëm mag te sama yaram neexul. déggal li. waaye gis naa la de. laa ilaha illallah. ni nga def. est-ce que xam nga ko fi jaar. ku fi jaar. yaa nabu. ii. taalibe borom daaru borom marché asalem. ah. kooku nga xam ne ku mu jaay si baaxul. aywa itam. moo def nii. loolu dëgg yaa ngi may yóbbu ba ci lu ma fàtte woon. déedéet. yow xewam bu ko yuuxoo noo ko waxee te woon sax. yaa nabu li tax ma way la way wi am jom lool. muye sa weenu yaay wi ku ci namp am jom lool. muye. yaa nabu sakkal sarax. wëndeel ki sa bopp. sa yaaya liggéey lii te affaire bi ndey ci la. sa dara ñaawul. sa dara jeexul. sa nawle yaa ngi nii. lii da laa ko sajjal. yaa nabu rek. du nit. damaa amoon stress waaye fi mu toll nii dangaa ñëw rek ma commencé fàtte. xamaa mel noonu nag. kii dama sonn ba feebar. ba jàmm la. tabaski ji dikk na de. ah man kat damaa jommi. allu xewati. maalaw kër moom natt ba mbokk kenn tojagu ko. bébé Aïcha. bébé Aïcha ban benn mi. ah waaw meen mi. ah moom kan kañ la koy toj. yow ñii sos ay natt tabaski di ko teel a toj moom kañ lay toj lu muy xaar. ah yow du ci nga bokk. ah ci laa bokk kay. waaw ma yow ma lay laaj nga may laaj. man damay dem ca moom su ma jógee fii ca moom laa jëm. xam nga man mënuma faa dem xam nga lu tax. ah maalo daf ma fee jéggi na yàq bu fa nax jël xaalisam di ko jox indo muy yóbbu waaye man nag damaa boole sama pat ak organisé toog di ko seetaan xam naa ni moom bis buñ ko àbbee su boobaa la may xam. léegi dinaa la ko yëgal yow nag Qatar yow dama laa tegoon ko am fula waaye ndeke amoo fula. yaag sa personnalité. mat li nga doon. maalaw di la fi jéggi naan ma ngay joxe indo natt mu ko yóbbu. da ngay jéggu ni faaj war koo yóbbu. nangu lu ma ko benn góor. yow mi waaw. maa xam nga ni bis boo gis bis lay xaar. ay baax na. nag xoolal ku ñëpp bis a ngi ñëw nga yaakaar ne xelum tabaskee tax wala bisu tabaskee tax. maa la wax li maalaw gajaga damaa toog def sama pat ak organisé ne faax ci sama biir kër gi fayu ma dew ma maa ngi ni rëj di ko xaar te xam naa ne moom li mu warloo man dina ko def kon dégg nga may sonn. léegi dinaa la ko yëgal gis nga boo toogee ba mu ne këtt ne jonn di nga jommi waxal ci maalaw mii mu dem jëli xaalis ba man sama wàll dama koy jëli léegi. aw ma lu may xaar fala yow boo yeggee boo jotee rek bu la ci dara métti man rek. su la wóoree ni jot nga rek.